أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وحمال سره من الإنس والجان، وخصوصا وليد روحه وأمين سره مولانا الحاج عباس صالح رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا ببركاته آمين. bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontaante ci fekke waajtaayal gàmmu di juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ay bisi xéewal la, ay fani barke la. yamale bis yooyu nag ak bis yu dul moom ci ñàkk tawfiq lay bokk. ràññeeku gu ñu ràññeeku moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yu mu ci def yu wane ràññeeku bis bi. gaa yu baax yépp itam daan ko bàyyi xel di ko màggal. sunu kilifa yi ci wàllu tasawuf fonkoon ko lool, te mooy bisi gàmm yi. muy wàcc nag ba ci sunu sëriñ Cheikhna Abbas radiyallahu taala anhu mu samp ko nag fii ci Louga di ko fi màggale. ñu aada woo nag di ko waajal saa yu weer wi teroo di nekk ci bàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ba bisu gàmm gi di agsi. groupe bi nag te mooy groupe wolofal Sëriñ Abbas, loolu ñu miin ko ci ñoom ci bépp xew bu xew ci kër Sëriñ Abbas mooy di ko waajal ci niñ ko war a waajalee, te mooy nekk ca la waral bis ba rek, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu mel ne daaw ci heure bi defoon nañ ko, ñu séddoon ñu nihayatul amaani bu Sëñ Abbas ngir ñu nekk ca pirima. ñu jotoon ca firi ñaari bunt yu njëkk yi, te mooy bunt yi aju ci wàllu tasawuf ak nu ñuy sayroo jëm ci yàlla. mu mel ne foofu lañu taxawandi woon ca gàmmuk daaw ga. yàlla dogalul ñu eggale ko ba waxtu tey jii. ñu ne kon nañu continuer fi ñu yemoon ca buntu ba ca daaw, te mooy buntu bi nga xam ne mooy buntum ñaareel biñ jeexaloon. ñu bëgg a sóobu nag ci ñetteelu bunt bi. ci tënk rek buntu yële lam doon jàngale mooy nit ki dafa am lu mu war a sóobu, te mooy xadra yàlla ba subhanahu wa ta'ala, ak la xadra ba laaj ci ay teggin, ak moom ni mu soree xadra ba ak ni mu war a dogee diggante bi yépp ngir egg. yooyu moom moo feeñ ca buntu njëkk ya, ñaari bunt yi. ak wone ne nag lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam
ak feeñal ci buntu ñaareel bi lay xadratul muhammadiya wala boog alxaqiqatul muhammadiya loolu nag jugagu ca waaye ci nekk gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne ay mbiram dafa feeñoon laata ñuy wax waxi aadama waxuma laak la soqi ko ci aadama nag ndax aadama bi mu gënee bi ko yàlla defaree ba mu noppi moom xam na ne am na ku ko fi jiitu am na lu ko fi jiitu moom donte moom cosaanal doomu aadama ci moom lañ koy delloo moo tax doomu aadama la ñuy wax waaye ci dëgg-dëgg moom am na lu mu xam loo xam ne moom fi la ko fekk ba jaare ca sax am lum ca sàkku bañ may ko ca ci barke kooka noona wala loola moo tax aadama dafa am lu mu def luy waral mu jéggalu yàlla loolu nag ba muy jéggalu yàlla dafa am ci kum jaare ngir jéggal gi mën a nangu loolu ñu tuddee tawassul ci kenn ngir kooka yàlla jaare ci barke kooka baal ko jéggal ko wala may ko li muy ñaan loolu nag mënoo ko def ci koo xam ne nekkut danga koy def ci koo xam ne ku ñu xam la waaye itam yow miy wax fi nga ko fekk yow moo tax dañuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doomu aadama ci zahir di bàyyi aadama ci baatin loolu nag xam-xam bu rëy la bu sori la itam loolu nag moo ibbi bunt bi yaa walidan yatawassal yaa walidan yatawassal walidun fiihi wa yas'al rabbahu al-afwa fa yaqbal minhu su'lan bi ixtiraami foofu la bunt bi tàmbalee lii ñu bëgg a xamle ci bunt bi nag ak li sëñ Abbas radiyallahu taala anhu xamle ci bunt bi lu jafee xam la ndax ñun li ñu xam rek mooy ku ñuy wax Muhammad ibn Abdillahi mi ngi gane àdduna ci barab sàngam mi ngi génne àdduna ci barab sàngam ci diggante ñaari barab yooyu ak ñaari dat yooyu ci la def li muy def ci la fi jógee itam ñu ne kooku yonent la woon bi mu fi nekkee yàlla moo ko yónni wax ja jeex na lu waay wax ci diggante boobu lay nekk lu weesu nag laata muy gane àdduna nag daanaka loolu xam-xam bu baree bari la waaye taxul nit ñi yittewoo ko lu bari mooy ñu bari dañoo réere dund googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko te jiitu na ñëwam ci àdduna ji te xam loola nag ca ngay jaaree pour xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo xamee lépp te xamoo loola nag yaa ngi xam benn nit bu fi nekkoon ab diir jóge fi te nit ñëpp itam dañ fi nekk ab diir jóge fi rek waaw bu fekkee ab yonent comme li yenn ñi nga xam ne ñoom la yàlla ñàkkal tawfiq ba jubluwuñ mbiri tasawuf dañuy wax ne tasawuf dañoo xër ci yonent bi moom ëpp di wax ne yonent bi moo fi nekkoon mooy nangam laata muy gane àdduna nangam yonent bi nit la comme ñun rek waaw lenn rek la ëppalee doomu aadama yi mooy yuuxa ilayhi innama ana basharun yuuxa ilayya waaw loolu mooy différence bi à part loolu amul lum tàqalikoo ak mbindeef yi
ma ne su fekkee ne wax jooju lu wér la kon yonent yàlla Muusa moom yuuxa ilayhi kon moog yonent bi salaay sallam ñoom ñoo tolloo rek Isa itam yuuxa ilayhi dañ koy wax yu ak keneen kon yonent yëpp ñooy tolloo daraja ndax ñooñu ay doomu aadama lañ waaye dañ leen di lan dañ leen di yónnee di leen wax yu différence bi am nag ba tax yonent bi salaay sallam kenn du ko boole ci rangoogu yonent yëpp ay taalibeem lañ sallallahu alayhi wa sallam yonent yëpp ci suufam la ñu nekk waaye itam xeetu yonent yi sax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yeneen yonent yi seeni xeet ci xeetu yonent bi lañ bokk yonent yi ci seen bopp ci xeetu yonent bi lañ bokk waaw nit nag mën nga bokk ci sa rang nga xam ne yéen a war a ànd di dox nga ne ko jiitu ma boo demee nga ne dëkk ba maa ngi ci yoon di ñëw yéen a ànd daf laa jiitu rek sa taalibe la itam yaa ko yebal daf laa jiitu rek sallallahu alayhi wa sallam wa ala jamii al anbiyaai wal mursalin moo tax ibnul jawzi rahmatullahi alayhi téeréem boobu muy wax al wafa bi ahwaalil Mustafa daf koo ibbee ne xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xulaasatul wujudi mooy waasitatul uqudi am existence ci boppam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca dëgg-dëgg waaw moom rek moo am ci amam googu ci la lépp amee waaw yàlla moom rek la amaloon ci moom la jaare amal lépp lu am mooy waasitatul iqdi itam su fekkee ne yonent yi wala boog mbindeef yépp dañoo nekk ak caq bi am na peme boo xam ne moom moo téye caq bi yépp nga xam ne lépp ci moom la nosewoo te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ëttub yonent bi Ibnul Jawzi mooy wax mu ne ëttub yonent bi amul benn mbindeef wala malaaka bu ko jege laa yudaani baaxata majdihi basharun wala malakun wala yatraqu saaxata jaddihi maxluqun ida salak amul kenn ku jege fa yonent bi nekk sallallahu alayhi wasallam mu ne xam nañ mbiri yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata ñuy bind aadama yàlla digal na yonent yépp it ba mu leen bindee ñu xamal univers bi yépp ñu xamal leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa amara al anbiyaa an yu'limu bi wujudihi al aalam amul benn yonent buñ yónni nag ci fudul xeetu yonent bi yonent bu nekk fañ la yónni ci xeetu yonent bi la bokk dañ la faa yónni ngir nga taxawal fa yonent bi wuutu ko fa waaw yow yaa ko fa teewal waaye du saw xeet yow lépp xeetu yonent bi la ab wooteem moo daj woote yépp sharia mi itam moo nasaxal li fi nekkoon lépp Ibnul Jawzi nag ne dama gis nag ñenn ci nit ñi xamuñu lii xaqiqatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamuñu ko loolu moo waral nag ma dajale sama téere bi ngir wax leen martabay yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee fa mu tàmbalee nag lim ci jublu mooy laata aadama di am wa taqaddumahu ala jamii al anbiyaai fi rutbatihi loolu laa leen di xamal mu ne lii may wax nag du ma ci indi benn xadis boo xam ne wérut du ma ci indi lu ñuy nattable dinaa tàmbalee fa laata aadama di am foofu nag la téere bi tàmbalee foofu la sa ibaas di junju nii mu ne yaa walidan woonaa ànd ak yéemu ci ngone si nga xam ne walid buñ ko waxee ak walat bokkuñu walat mën na am fukki at sax walid nag mooy kuy doog a gane àdduna xale buy doog a judd mu ne yaa walidan yéemu naa ci xale bu ndaw
buy doog a judd boo xam ne yatawassal ma ngay tawassul ma ngay ñaan ci barkeem. kan mooy ñaan ci barkeem? waalidun baay ba. walid bi xale bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg ci daraja baayam te muy aadama di tawassul ci moom ngir lan? ngir yàlla jéggal ko. wa yasal muy laaj rabbahu boroomam al afwa njéggal. muy laaj boroomam njéggal ci barke yonent bi boroomam fa yaqbal daati nangu ñaan googu jaare gim ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. fa yaqbal mu nangu moom yàlla minhu ci aadama moomu nga xam ne moom mooy ñaan mu nangul ko ci waaye loolu mi ngi amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. lan la ko yàlla nangul su'lan la mu ñaan. su'al mooy ak ñaan ci boppam. su'lu mooy li nga ñaan ci boppam mooy la li nga ñaan loolu mooy su'lu. jox nañ la sa su'lu mooy jox nañ la li nga ñaanoon waaye li nga doon def yow mooy jëmmi ñaan loolu mooy su'al. bi ixtiraam ci respecté gi mu respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jaare ay ñaanam ci moom sallallahu alayhi wasallam. waaye yàlla itam xormaal yonentam bi sallallahu alayhi wasallam ba képp ku ñaan jaare ci moom mu nangu sa ñaan. te loolu mi ngi amee ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. moo di ne Adama Seydina Omar moom moo nettali loolu. mu ne Seydina Adama alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne lekk na ca garab ga la ko yàlla tere woon la fa des rek mooy jéggalu yàlla. waaye nag ba muy jéggalu yàlla nag daf ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. daf ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla maa ngi lay jéggalu ci barke jëmm ji nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. yàlla ne ko naka nga xamee Muhammad? mu ne ko bi nga ma bindee bi ma xoolee dama xool ci tànki aras yi gis ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma xam ne sawtur doo ko sof ak di ko dendale lu dul ki nga gën a bëgg ci xeet wi. yàlla ne ko wax nga dëgg nag yow Adama ndax bu dul woon jëmm jooju nga tudd te mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam du ma la bind waaye du ma bind dara. xadis boobu bari na téere yu ko wax yu bari. alwafa bu ibnul jawzi boobu siiratu ibni kathir ak téere yu baree bari. bari na tamit ay wax yuñ ci wax ci wéeru xadis bi ak loofam. waaye liñ ci jëlee nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi jiitu Adama ndax yonent bi wax na ci xadis bu kenn naatablewul ak wéram wax ne nekkoon naa yonent te ba may nekk yonent nag boobu Adama përeegul ci defar biñ koy defar moom. te na ba xidman aaliman bi nubuwatin wa aadamu bayna ruuxi wal jasadin jarraa. ba may xam ne man yonent laa di nekk bu yonent boobu Adama pareegul. ñu ne kon ñenn ñi bañ loolu ñu ne liñ ci jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dogaloon na ne moom moo war a nekk ki gën ci yonent yi moom moo nekk xaatimu nabiyina. ñu ne bu fekkee dogal rek la kon yonent bi jiituwu fi kenn ndax ku nekk yàlla dogaloon na ne da nga am. waaye la tax yonent bi di xabaar naan nekkoon naa ko te ba ma koy nekk Adama pareegul moom daf laa bëgg xamal existence am avant ñuy wax waxi Adama. moo tax malaaka yi yonent la njëkk a xam ka Adama. yonent bi la njëkk a xam ca Adama.
ndax ñoom yonent bi la leen njëkk xamal yonent boobu nag moom moo tax ñu baal aadama ci moom la tawassul amul kenn nit koo xam ne mën ngaa jariñ ca yàlla te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yi ko jiitu woon ak malaaka yeeg lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy jaar pour seeni mbir mën a jag képp ku jaarul ci yonent bi itam sa dara du baax doo tekk dara fa yàlla subhanahu wa taala loolu mooy bayit wi ci topp laysa yughni rabbi allah ghayra abdin yatawalla radiyan anhu wa ardah indahu mulqi zimami mu ne laysa yughni du jariñ wala boog du woomal sa borom yàlla du woomal benn jaam lu dul jaam bi nga xam ne yatawalla dafa méngoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam radiyan anhu gërëm ko moom yonent bi d'accord ànd ak moom wa arda gërëm loo yàlla itam mulqi zimaami sànni ay mbiram waaw sànni ak guumam indahu fa moom sallallahu alayhi wasallam loolu faaw nga def ko ci yonent bi mën na firit yi itam ne yàlla képp koo xam ne joxoo ko lépp méngoowoo ak moom ci topp ko yàlla du la defal benn koomte du la woomal waaw te ki gën a def loolu nag mooy Mustafa Yaasinu Taaha sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki gën a jege yàlla nag gën a méngoo ak moom ba nga xam ne lépp ci moom lay jaare ku jaarewul ci moom la yonent la sëñ Abbas doon wax rek ku jaar weneen doo dégg mukk yegg na moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam mooy buntub yàlla ba wa anta baabullahi ayumri in ataahu min ghayrika la yadxulu mu ne nag kooku nag ka nga xam ne lépp fi moom lañ koy sànni ngir mën a am dara su dul loolu doo am benn koom kooku mooy Mustafa Yaasinu Taaha tur yooyu yëpp tur la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ wax ne turu yonent bi ak turu yàlla ñooyam mooy ci bariwaay bi ak wuute wi ci am ndax tur yi ay tur lañu wala ay melokaan lañu turu yàlla yi ay asmaullahi lañu wala sifaatuhu ndax buñ ne raufu tur la wala melokaanu yàlla la ci yërmande rahimu tur la wala melokaanu yàlla la waaw ak yu mel noonu loolu itam moom moo am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam yi mu am ay tur la wala ay melokaan la ndax Muhammad moom lañu xam ci turam yeneen yi ci topp yépp nag ndax ay tur la wala ay melokaan la buñ ne al muqaffi al xaashir wala yu mel noonu te borom xam dañ cee wuute ci ñaata tur la yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ba tax ku ñuy wax aljazuli te mooy borom dalailul xayraat yeggale na ko ci 200 tur yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am te ñun liñ ci xam bariwut ku ñuy wax ibnu dixiyata bind na téere tuddee ko al mustawfa fi asmail mustafa 300 tur yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fa indi li waral wuute boobu nag mooy dafa am ñoo xam ne bépp melokaan bu yàlla melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tur lañ koy def am ñoo xam ne nag dañ ne kon tur yi lii ay melokaan la waaye du ay tur kon kenn du ko boole ci tur yonent bi loolu moo indi wuute bi nga xam ne moo am ci diggante li nga xam ne mooy borom xam-xam ci wàllu turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam
moom danañ ko wax al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam danañ ko wax al Muxtaar itam danañ ko wax al Muxtaar danañ ko wax al Mujtaba danañ ko wax al Muzammilu ak yu bare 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 ci ay tur yoo xam ne danañ ko tuddee al Saadiqu al Masduqu al Aminu al Munziru al Bashiru al Nadiru yooyu yëpp ci turam yi la ñu bokk waaye wuute am na ci nan la toll tur yi ak est-ce que ay tur la wala ay melokaan la loolu mooy ñëw ci Yaasiin ak Taaha yooyu nag moo ëpp wuute Moustapha ñëpp dëppoo nañ ne dañ ko ci boole Taaha ak Yaasiin nag dafa am borom xam yu ko nangu am yu ko nanguwul la tax wuute ba mooy yàlla dafa wax ne Yaasiin wal quraanil hakiim innaka ñu ne innaka boobu damir bi dafa junj Yaasiin mi mu tuddoon kon ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk wala mu ne Taaha ma anzalna alayka alqur'ana ma anzalna alayka te damir bi dafa war a dellu ci liñ waxoon li weesu waaw yow Taaha kenn wàccewul ci alquran ci yow ndax nangam wala mu ne yow Yaasiin giñ naa ci alquran ne innaka la min al mursalin am ñeneen ñoo xam ne weddi dañ loolu indi yeneen i wax waaye yëpp day dugg ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax sëñ Abbas ne Mustafa Yaasiin Taaha Mustafa Yaasiin Taaha ñett turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku may tudd nag mooy ahmadul xalqi moo gën a sant mbindeefu yàlla yi ci yàlla waaw ahmadul xalqi sanaaha ak leeram leeram googu nag damir bi mi ngi junju xaqiqaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xaqiqaam moo ne alxaqiqatul muhammadiya boo fi nekkoon laata ñuy xam kii di Muhammad ibn Abdillah mi gane àdduna Màkka faatoo Médine sanaaha leeru xaqiqatul muhammadiya kullu abdin bépp jaam boo xam ne taaha gëlëm na fii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaxwi dana làq asna la gën a kawe min maraami ci lu ñuy sàkku leeru yonent boobu leeru xaqiqatu muhammadiya képp koo xam ne kullu abdin bépp jaam boo xam ne fii ca leer googa taaxa réer na gëlëm na fa dana am ku fa dugg ba xam fa dara da nga am lu gën a kawe ci liñ doon sàkku ndax loolu nag mooy tax nga xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni Ibnul Jawzi waxee ci alwafa bi ahwalil Mustafa loolu nag xaqiqatu Muhammad ak na mu nekkee avant loolu tuddoon na ko waaye dañ la tuddal aadama ak ni mu jokkoo ci yonent sax ni ko fi yonent bi jiitewoo mu nekk baayu yonent bi ci lu ñu xam nii waaye mu nekk doomu aadama moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li ñu xam ni waaye itam mu nekk baayu aadama loolu tudde walidul maana al-qudami waaw abu xissin wa kaana walida maanan aadama mooy abu xissin moo nekk baay ci lu ñu xam ni lu ñu làmb daj waaye moom moo nekkoon doomu maana ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu nag moom la ñuy leeral ci taxawaay bii di ñëw insha allahu ñuy jéggalu tey ibbite gi la moo tax bayit yi mënul bari insha allah suñu duggee ci biir dina gën a woyof hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وألف